قالوا ليركن لأبواب سلاطيني توجوايز دوني كل ماهيني قالوا ليركن لأبواب سلاطيني توجوايز دوني كل ماهيني A'udzu billah, bismillah, inna waliyallah. maa ngi sant yàlla mi fi mësta jóg te du fi jóg ba mukk. yàlla na yàlla defal xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub buur yépp ak seeni ndaw di sangub góor ñi ak jigéen ñi. yàlla na yàlla defal xéewal ay ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne dañ nañu ci gépp doyadi. ginnaaw loolu bataaxal bii ngi jëm ci Sàmba Lawbe buurab Jolof jóge ci Ahmadu ibnu Muhammad al Mbakkiyu tey jaam bu doyloo boroomam. maa ngi lay nuyu nuyoo ba gën a mat te gën a rafet te di la xamal ne sa ndaw li agsi na te jottali na ma sa bataaxal. nga di ma ci nuyu tey sàkku ci man ay ndénkaan. loolu tax ma bind la lii di la ci laabiire. xamal ne kat nguuruk àdduna gii nga yor daa toxoo ci ñeneen ñu mel ne yow soog a ñëw ci say loxo, te noonu it lay toxoo bis ci say loxo dem ci yeneen loxo. àdduna nag léeg-léeg mu far la ci sa kawi noon, léeg-léeg it mën naa faral say noon. moo tax tey bu la reeloo ëllëg mën na laa jooyloo. kon ree gi mu lay reeloo bu mu la nax, ndax àdduna day ware te mën naa wëlbatiku ci lu gaaw ba wan la ginnaaw. kon farlul ci taxawu néew ji doole yi ak way ñàkk ñi, te nga moytu jeng wala tooñ, ngir tooñ moom rëccu rekk a ci mujj, te képp ku jeng danga perte. bul fàtte mukk ne nguur gi nga yor tey ba xéewal yi wër la yaa ngi ci jot ginnaaw bi ko dee jëlee ci loxoy ñeneen ñu la fi jiitu woon jox la ko. kon xamal ne bis xéewal yooyu dinañu bawoo fi yow dem ci say moroom. kon na nga farlu ci li lay jariñ àdduna ak àllaaxira bala laa xéewal yee dëddu wala yow nga di leen wan ginnaaw. ndénkaan lii nag soo ko jëfee jariñu, soo ko deful nag fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. بجاه أفضل من لله قد نجا